asalaamaaleykum mbokk internet ñu suivre seen télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV la télévision de la victoire dal leen ak jàmm seen flash info. ñu tàmbale suñuy xibaar ba tey ci doxub njiitu réew mi foofee sa Sédhiou mu mel ni sax njiitu réew mi ginnaaw conseil des ministres fas yéene naa génne lu toll ci 400 milliards jagleel ko waa Sédhiou. ci loolu njiitu réew mi jàpp ne koppar yooyu la ko gën a soxal moo di dooleel mbay mi ak yombal amul courant bu doy ci dëkk bi le ñu desandi ba léegi ci nguur waaye ci beneen anam ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci benn xibaar jibee ci ministre de l'intérieur bi ñu xamal ne li jëm ci wàllu scrutin yi am nañ ci ndogal niki dimanche 26 février bi ñu génn mu mel ni fukk ak juróomi candidat taxawagum nañu ngir bokk ci jongante présidentielle 2024 ñu nemmeeku ci lu doy waar lool ndax ci fukk ak juróom yi benn jigéen kott moo ci nekk ci fukk ak juróom yooyee ñu ràññee ci Khalifa Sall, Mor Faye, Ousmane Sonko, Malick Gakou, Babacar Diop, Déthié Fall, Alassane Niang, Maître El Hadji Diouf, Aminata Touré, Maître Moussa Diop, Mary Teuw Niane, Doudou Sidibé, Bougane Gueye Dany, Siré Sy ak docteur Abdourahmane Diouf. mu nekk yaakaar parti socialiste bu xaw a tasaaroo ginnaaw buñ ko xañee mu nekk candidat ci élection présidentielle 2019 yi weesu ndax dañu ko doon toppee li aajowa jëm ci caisse d'avance bu mairie bu Dakar jotoon koo làq jant bi ginnaaw lu ni mel ñu nemmeeku yaakaaram ngir doon njiitu réew Sénégal moomee di Khalifa Sall ci ñetti weer yi mu tàmm ci wërub nemmeeku ci biir ak bitim réew dem sax bay wax ne moom kott moo di benn candidat parti socialiste. présidentielle 2024 boobu mel ni du yomb nag Ousmane Sonko jiitu Pastef bi ñenn ci Sénégalais di dippee opposant principal ñu dem sax bay wax ni mooy tere nelaw ki nga xam ne moo di jiitu réew mi ginnaaw bu mu génnee ci ñetteelu place ci élection présidentielle 2019 yi ñu weesu ci gisin mbooloo bu takk topp ko ginnaaw yooyee jéego mu dem ba jàpp sax ni looloo tax nguur gi bëgg koo xañ ngir mu bokk ci jongante 2024 ndax jàpp na ni bu amee ku warul bokk ci jongante yooyu président Macky Sall lay doon. Coonuk luyaas nekk lu sonal lool lu ëpp ci askan wi waral gouvernement bu Sénégal ci bànqaasu conseil constitutionnel nangul njiitu réew mi ngir ab décret ak yeneen i njëkklaay jëmee ci loolu ndax nemmeeku neen jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund lu ci mel ni dund gu cher gi waral ñu jàpp ne def na lu mel mën naa yaxanal gaf ak askan wi ba ñu mën a dund ci dund gu mucc ayib ba tax li ko dalee bésub tey 5% la ñu wàññi ci payub 500000 10% ñu jàpp ko diggante 300000 ak 500000 ak 20% di dalee 300000 jëm ci suuf. ñeenti sénégalais yi nekk fële ca Turquie di yuuxu ndimbal ginnaaw bu ñu muccee ci jëy séisme bi fa amoon yóbbu woon lu toll ci 44000 personnes yooyu sénégalais génnee ci seen bakkan waaye di ñu xamal li ñu amoon kas néew des ko mujjee ñàkk ci yooyee jëy ya ci seen kàddu doon leen dem sax bay fanaan ci mbedd mi doon jànkoonteel ay taw yu metti ambassade Sénégal ba fare ci réew moomee fatoon leen diiroom ñetti semaine di leen jox dund waaye jamono ji ambassade boobu xamal na leen ni mënatu leen dundal ndax jotul benn ndimbal bu jóge ci nguur gi mbokk yi li leen indiloon seen flash info ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf